الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم dafa wax ne xusnul xuluqi zimaamun min rahmatillah fi anfi saahibihi wa zimaamu biyadi almalaki walmalaku yajurruhu ila alxayr والخير يجره إلى الجنة وسوء الخلق زمام من عذاب الله والزمام بيد الشيطان والشيطان يجره إلى النار والعياذ بالله تعالى dane moom sallallahu alayhi wa sallam jikko ju rafet ak nos la nosu bi yërmande yàlla gu nekk ci bakkanu ki jikkoo jikko ju rafet jooju nos googu nekk ci loxob malaaka mi di wommat boroom jëme ko ci aw yiw wi di ko wommat ba tàbbal ko àjjana jikko ju ñaaw nag mu ne ak nos la nosuk mbugalum sun borom subhanahu wa taala mu ne nos googu mi ngi ci loxoy seytaane di wommat boroom ba tàbbal ko sawara yal nañ sun borom subhanahu wa taala musal loolu tax cheikhuna alxadim ne laazim dawaaman xubba xusni alxulqi wa ijtanibanna dahra suu alxulqi mu dénk ñu ne taqool ak sopp jikko ju rafet waxtu wu nekk te nga moytu sa giirug dund jikko ju ñaaw loolu di ñu won ne kon jikko ju rafet mooy yoonu yiw yi jikko ju ñaaw mooy yoonu lor yi ما حفظت بلا ملل واكتبه مشروحا ببعض معاني راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء والنصح للأخوات والإخوان